Assalamualaikum. Hello, ladies and gents. Hello, dear followers and dear members. Welcome back to our English class for learning English. Assalamualaikum sama gaay dal leen jàmm benn yoon ci suñu chaîne YouTube bi ñuy jàngee anglais. Tey nag leçon bi ñuy jël mooy present continuous. Donc loolu bu ñu ko waxee moom mooy wax joo xam ne nii dafay daw ci moment buñ koy waxee moom la ñuy wax present continuous. Waaw. Donc temps bu am solo la ci mit pour xam ko ñi dem bu njëkk where is your father question where is your father mu ne ko ana sa papa where is your father ana sa papa where is your father mu koy tontu he is sleeping maanaam mi ngi nelaw. Donc dana ko an sa papa mu ne ko mi ngi nelaw maanaam jamono ji may waxee yow nii mi ngi nelaw loolu lay tekki donc lii la ñuy wax present continuous waaw danañ ko gën a gis nii lañ koy former donc bëggee tëgg are ngay am wala nga am is plus verb plus ing verb comme bii nii kam verbe la donc verbe moom mooy verbe maanaam jëf ing forme moo nekk ni comme kam bi boo ko bëggee def ing ngay wax coming waaw dinañ ko gis ci ay exemple yi di ñëw donc lii noonu lañ koy tëggee are moom moo nekk donc to be mun nga am are mun nga am is mun ngay am ci mit ñi dem ci exemple are you waiting for us ndax ñun ngay xaar donc boo xoolee waiting dee laa ko liire are you waiting parce que boo demee si tubaab yi ñoom duñ la wax waiting mais waiting are you waiting for us mu koy tontu I am waiting for the bus bu la neexee nag I'm waiting for the bus maanaam bis bi lay xaar I am waiting for maanaam booy xaar dara wala booy xaar nit I am waiting for ngay wax nga teg ci loo bëgg a wax beneen where are you going wala nga ne ko where are you going foo jëm maanaam foo jëm jamono ji da nga gis nit ki muy dem rek moment bu nga koy laajee ni dafay nekk di dem ne ko foo jëm nii donc comme foo jëm nii where are you going bu lay tontu dana la I am going home fekkee fii la jëm I am going home damay ñibbi wala damay dem kër ga I am going home maanaam këram lay ñibbi moom fu mu dëkk moom la ñuy wax home I am going home I am going to England par exemple nit ki nga tesee moom si aéroport bi nga laaj ko where are you going I am going to England waaw damay dem Angleterre parce que da ngeen a tesee moment bu muy dem ngay dem nga wala foo jëm nii mu ne la I am going to England damay dem Angleterre beneen what are you waiting for donc gisoon nañ wait for donc bit bi moo ñëwaat what are you waiting for looy xaar what are you waiting for comme nga tesee nit ki rek mu taxaw di xaar te c'est moom si arrêt bi wala fenn nga ne ko looy xaar nga am oto bëgg ko yóbbaale ci mën nga ko what are you waiting for looy xaar I am waiting for my boss looy xaar mu ne la sama patron laay xaar I am waiting for my boss donc question bële mën nga ko waxee neneen who are you waiting for koy xaar donc mën na wax bi I am waiting for my boss or I am waiting for my father I am waiting for someone gis nga question bi I am waiting for someone waaw dafa am ku may xaar I am waiting for someone donc mën nga ko bañ a wax koy xaar I am waiting for someone donc I am waiting nga def ko forme contact I'm waiting for someone dafa am ku may xaar what are you looking for looy xaar looy wër what are you looking for donc to look for moom mooy ngay wër nit ki gis la ngay wër what are you looking for da lay gis nekk si moment bi nga koy répondre
I am looking for my phone. I am looking for my phone. I am looking for my phone. Sama téléphone lay wër. I am looking for my phone. Phone moom mooy cell phone moom mooy téléphone. I'm looking for maanaam di wër. I'm looking for a job. I am looking for a job. I am looking for a job comme ça nga gisee nit ki rek mu xaw a jaaxle nga ne waaye looy wër nii man de liggéey laay wër wala liggéey laay wut. I am looking for look for moom mooy ngay wër donc boo demee si entreprise buñ la laajee lan nga fiy def looy wër. I'm looking for a job. What are you doing? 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 maanaam looy def nii comme ça jamono yi fi ma fekk la ngay def dara rek loo xam wala nga fekk xale nga ne ko looy def nii yow. What are you doing? wala nit ki def la dara lu la xaw a gaañ ko looy def nii. What are you doing? I am teaching. donc boo ma laajee man mii damay jàngale nii moment bii may wax maa ngi jàngale dama naan lay I am teaching. bon waaw damay jàngale wala damay jàngale nii maanaam duñ ànd fii looy def I am teaching. donc beneen I am watching TV wala I am watching television. I am watching television. I am watching television. télé laay seetaan nii waaw maanaam moment bi may waxee yow nii maa ngi seetaan télé. I am watching television. I am laundering my clothes. I am laundering my clothes. I am laundering my clothes. Clothes moom mooy yére maanaam sama yére yi laay fóot wala damay fóot sama yére. I am laundering my clothes. To launder. I am laundering. Doing the laundry maanaam mooy fóot yére. I am having tea with my friend. I'm having tea with my friends. I am having tea with my friends. maanaam damay naan ataaya ak samay xarit waaw donc fii nii bàyyi ko xel friend duñ ko liire friends mais friend donc comme bu ko liire comme français. I am having tea with my friends. She is having breakfast with his husband. She is having breakfast with his husband. loolu mooy dafay ndekki ak jëkkëram maanaam moom ak jëkkëram ñu ngi ndekki. She is having maanaam di ñëw di sedda kenn nga ne ko mu ngi ndekki de moom mooy jëkkër. Husband moom mooy jëkkër. Breakfast donc vocabulaire yaa ngi noonu breakfast husband. Breakfast moom mooy ndekki husband jëkkër. beneen I am reading a good book. I'm reading donc waxoon naa leen forme contractée dalay yombalal affaire bu mu gën a gaaw maanaam maa ngi nii di lire benn téere bu baax maanaam benn téere bu am njëriñ. I am reading a good book. I'm reading a good book. I'm reading maa ngi lire maanaam jamono jii maa ngi nii di lire. beneen the children are singing in the garden. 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 xale yi ñu ngi woy ci biir jardin bi waaw xale yi ñu ngi woy ci biir jardin bi. The children are singing in the garden. Garden donc moom mooy jardin yu ñuy ji ay salade ak yooyu noonu garden. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English, and don't forget to comment the lesson that what you want us to do for you. di leen jaajëfal guys ci seetaan bi ak déglu bi di leen wax rek bu leen fàtte ngeen abonné bu leen fàtte aussi ngeen di commenter leçon bu ngeen bëgg ñu defal leen ko rek commenter leen ko ne bii lañ bëgg inshallah danañ ci dem. leçon bi danañ leen indil forme négative ak interrogative.